dal leen ak jàmm élection locale yi suñu diggee ak moom juróomi weer moo si des waaye naka nguur gi ak kujje gi kenn bëggut a des ginnaaw ubbil yéenekaay bi di Le Mandat desula ginnaaw ci kàddu yi njiital Pastef di Ousmane Sonko nee na ci biir yéenekaay bi lu tolloo ko fukki parti ak ñeent ak i mouvement daanu fàq wutal si ko tax ba tey yéenekaay bi ne Ousmane Sonko moo ngay daas fanaanal Sud Quotidien ak syndicalisme yëpp ñoom la ñu xëye Pastef fa moo ngay gën a Pastefu te balaa yàgg dara fukki parti ak ñeent ak mouvement daanu lëngoo si ak waa Pastef Vox Populi ci mbiri Ousmane Sonko la desandi waaye moo ngi ñuy nettali tenue africaine ba Ousmane Sonko dal dee sol yéenekaay bi ne Ousmane Sonko à la africaine dëgg la def fala itam xam leen tolloo ko fukki parti ak ñeent ak mouvement daanu lëngoo si balaa yàgg dara te su boobaa moom Ousmane Sonko jàpp na ne boobu la lëngoo daana faxasa nguuru Macky Sall su ko defee nag réew mi bañatee am benn ñol-ñol li nar a indi ñol-ñol ju bari si élection locale yi moo ngi ci biir yéenekaay bi di syndicalisme.net caution di xaalis boobee nga war a joxe ngir mën a samp saw ndënd ci jongante yi nag ab déggoo amagut ci ndax itam jawriñ bi ngàlloo lépp lu jëm ci kaaraange biir réew mi wooteegul waxtaan tax naka ñu jàpp ne ab woote dina am balaa yàgg dara waaye naka ñoom kujje gi ñoo ngi dankaafu ne boobee caution naka warta mun a doon luy gàllankoor candidat yi bu dee nguur gi ñoom xaatim nañu ba noppi ne 20 millions maanaam ñaar fukki millions la ñu proposé waaye ñoom opposition la ñu gis rek moo di fukki millions rek baax na 5 ci local yi 5 ci départemental yi loolee lépp nag ñu ngi ko bind ci biir syndicalisme.net enquête yéen kaay xëy ne fàng nataalu Alioune Tine borom Afrikajom Center la mu dénk suñu naataangooy daal moo ngi xam ne nag dialogue bi le moom lu dul lajj defu ko nee na itam président Macky Sall la mu war a def moo di rek fexe ba Karim Wade ak Khalifa Sall dikkaat ci langue politique bi Alioune Tine mooy wax ba tey ci biir yéenekaay bi nee na daal bu ñu ko ragal a wax waaye am na ay cellule terroriste dormante yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ay kàddoom ñoo ngi ko weer ci biir yéenekaay bi mu ne fàng ki waa Touba ne fàng mooy Moustapha Diakhaté mi bëggoon ñu foomu màggalu Serigne Touba gi ndax coronavirus waaye naka gaaña xoromaluñ ko la ñuy sàkku rek mooy ñiy wax nañu dëkkee waxte ñiy jëf naka dëkkee jëf ji jëf jañu jëf ca Kaffrine Kédougou Sédhiou ak ca Tambacounda ci ay hôpital yu mucc ay pël loolee rek la ñu bëgg a jëf ca Tivaouane Diouf Sarr mi ministre de la santé de l'action sociale moo ko xëy wax ci biir yéenekaay bi jàngaro ji feeñ ca Guinée ba tiital ñëpp nag Sénégal moo ngay fàggute mboolee matuwaay jël nañ ko Marie Khemesse Ngom Ndiaye moo ko dal dee xamle stade yéenekaay lam ñu xamal mooy gayndeek Sénégal gi di Edouard Mendy moo ngay yootu beneen ndam di góol bi gën a xarañ te loolee lépp nag UEFA war koo tànn ki tànn dee ndax gàcce moo ngi ci biir yéenekaay bi di enquête mu ñu koy nettali moom waa ji am juróom-ñaar fukki at soxnaam moo ko jàpp dóor ko ba mu tàlli ci kanamu njabootam ba mu ca jógee talataalee boppam jéppét ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg